asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu leen ziar te di massa waa réew mépp ci mettit bi dal ci kaw waa réew mi bu ñu nee mettit nag dara jiitu ci coronavirus bi ak mbënd mi ak accident yam ci kaw tali bi ak suñuy doomi réew mi nga xam ne ñoo faat ñu ngi leen di massawu di jaale seeni mbokk. tey nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ak yéen ci dundu gi cher gi am taxaw ci point par point ci njëg yi fi amoon ak fi njëg yi toll waaye dikkat ci li waral njëg yi cher ak ñi ñu ko teg lan moo tax ñu teg ñu ko leen loolu rek bëgg nañ ci indi suñu xalaat ba tax na ñi ngi wax ne moom sikki ma lakkandoo ku njëkk yuuxu da nga ragal waaye di jaajëfal Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jëf ji am solo di defati ci mbënd mi ñi mu jàppale ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër yi ñu ngi leen di masawu bu baax waaye di wax ne moom nawet nii la rek waaye dee ñaanal ñu am xolum muñ ba nawet bi jàll ci jàmm kenn ko dellu sa kër. ñi nga xam ne seen dooma ci faat tamit ñu ngi leen koy jaale te di ñaan njaboot gi suñu borom xaar la dina ñu ñëw ci li nga xam ne moo waral tey waxtaan wi mooy wàllum dund gi seer gi ci bépp anam. dañuy wax ne moom jamono bii ñu toll ku bëggoon kër da nga xaar Macky Sall wàcc nga doog am kër ndax muy fer di ciment di lépp dafa cher ba kenn mënu ko laal waaye borom kër yi moom ñëpp sa ngay mënoo ndax ku daan joxe dépasse 2000 fi mu nii boo joxoon junni sa waa kër duñ añ moo tax ñu génn di ci wax te di sàkku ñi nga xam ne war na nu mën a wax ak moom ñu wax ak moom ndax ñi war a wax ak moom bu ñu waxtu ak moom askan wi wenn saafara la am mooy génn ci mbedd mi ñaxtu ko ba delloo fi njëg gi newoon waaye di ñaawlu ni ci média bi doxee Abdoulaye Wade bi fi ne lépp di char TFM daan génn di ci kaas suba ak ngoon ak pépp télé musiciens yi ne ci réew mi di ci xëy di ci woy suba ak ngoon Youssou Ndour woyoon na ci Ma Demba Maam Góor Gisaaka woyoon na fi courant bi char na comédiens yi di ci génn di ci théâtre waaye Macky Sall bi mu seeralee lépp déggun benn télé wax ci waaye déggun benn koy woykat wax ci waaye déggun benn théâtre kat bu ci wax ba tax na loolu li waral sax askanu jot ci bu baax mooy istat yi ngay gis ci média bi ak TikTok ñi koy TikTok moo tax sax nit ñi xaw cee jot tuuti waaye ba mu seeree yàgg na kon loolu ñu ngi koy ñaaw lu baax ci nit ci média bi doxee ak nit ñi nga xam ne ñoom lañu wooyee célébrité yi mooy ñu siiw ñi ñu bëgg a ñëw ci leneen lu ne li njëgam daan jar ak fi mu toll ginnaaw loolu ñu joxwaat ci beneen xalaat lu jëm ci wàllum suukar xam ngeen ne 2012 kilo suukar mi ngi daan jar téeméer ak fukki dërëm 2013 mujj di jar 600 waaye xam ngeen ne fi mu nii may wax ak yéen kilo suukar mi ngi jaar 700 ba 750 nga ñëw ci ceeb bi ceebu mbay mii ñuy dundee daana fi jar ñaari junni ak téeméer léegi mi ngi ci ñetti junni ak ñaar téeméer loolu dafa mel ne prix bi cher na lool saako meew moom ñi ko daan dundee ñu néew ñi moo doon koo laal nga ñëw ci dibiteer yi nga daan jënd liibaru ndawal yi nga war a jaay 600 bu noppi bi léegi mu ngi jar 4000 liibaru ndawal bi ñu togg ba noppi nga ñëw ci neno baxal yi nga xam ne daañu fi jar fukk ak juróom léegi mu ngi fanweer biron diwlin daañu fi jar 13000 mi ngi ci 24000 ci lu jëm ci wàllu dund bi rek yooyu ci ëpp solo ñi nga xam ne dañ ko jëfandikoo bi set foofu lañ ci gital am na yu ko gën a cher nga ñëw ci ki nga xam ne dafa bëgg a tabax kër daan jënd ciment fer jalu suuf daan fi jar 15000 léegi mi ngi ci 30000 jalu suuf ciment daan fi jar tonne bi fukki junni ak benn léegi mi ngi ci léegi fukki junni ak juróom kon de seeraay gi moom jéggi na day wax kon nag ku tiitut ku sëngeemut gisuguma ko te kenn teguñu ko ñu dut ñoo xam ne démb ñu ñàkk lan woon démb ñu néewoon am lan
xam ngeen ne Macky Sall